ci ànd ak Serigne Saliou Seck. dal leen ak jàmm moo ngi waaj a jeex ci way politique yi rawatina ñi jokk ngir laaj réew mi gannaaw parrainage bi caution yi campagne bi moo ciy topp tax ku nekk ut saw tur bëgg a dugg mbooy gi ngir dagaani baati askan wi. L'Observateur ne candidat yi jot a yëglu dafa mel ni dañoo ñàkk inspiration ku nekk tëbe nga ca làng ga jël saw tur wala saw sant toftal ko ci 2024 boo jëlee ku ci mel ni Mahammed Boun Abdallah Dionne 2024 la wax, Aminata Touré Mimi 2024, Abdourahmane Diouf Abdourahmane 2024, Idrissa Seck Idi 2024, Mamadou Lamine Diallo MLD 2024 ba ci ñeneen yéeni kaay groupe Futurs Médias bi ne loolee li muy wane moo di ne parti yi daal bopp sa bopp la. Parti démocratique sénégalais moom ki nekk ci boppam di Karim Meïssa Wade ci ay mbiram la enquête yéeni kaay xëy di enquête ba beccu ko ci yow xëtam boole ci samp laaj ne bokk Karim Meïssa Wade lan moo ko nar a xajamal bu weesoo nin ko féexale te koo dese alamaanu téeméer ak fanweer ak juróom-ñetti milliards ci xaalis CFA yoo xam ne procureur du parquet financier moo ca mën a wax lu leer ndax loolee mën na koo jural li ñuy wax contrainte par corps. waaye journal bi nee na article L28 bu code électoral bi leeral na ni amende boobee mënul nekk frein ci ab candidature am. yéenekaay bi ne fi mu toll nag jàpp leen ni Karim Meïssa Wade déposé na caution te itam parrainage bi mënu koo téye ndax bu ko matalewut ci askan wi itam mën na koo amee ci limub député yi mu amee ca pencum ndawi réew ma di assemblée nationale googee fa la Sud du Quotidien xëy di ñu xibaar ne pencum ndawi réew ma la ko tax a jóg moo di amal fa ay débat yu tege ci démocratie te yitteel askan wi. waaye lan fa nemmeeku rawatina ci député yi fa nekk fi mu toll sorewul ak marché bu tas teesante defante xaxarante ku nekk la nga dencal sa morom da ngay bàyyi ban jox la kàddu ci assemblée nationale doo fa wax lu yitteel askan wi waaye da nga fay teesante wala nga fay tuumaal nit ci loo xam ne buñ ko toppee doo ci andi benn firnde loolee itam waral ba duñ nekk ci jàmm gannaaw ay jàmm journal L'As ne loolee moo am ci diggante njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall ak njiitu réew ba woon di président Abdoulaye Wade. yéenekaay bi ne ñu bëgg ko wala ñu bañ ko Macky Sall moo niiru tigi ci politique président Abdoulaye Wade ci doxalin ba ci jëfin Le Quotidien mel ni ko naan niiru na ko ba romb ko ci ay réalisation loolee taxoon ba président Macky Sall taxawal fi programme yu ci mel ni PUDC Puma Promoville ba ci yeneen i projet yuy lëkkale ak defari yoon. waaye journal bi nee na seen correspondant ya ca Bawol ak Kajoor ñoo ko leeral ni réew mi bëri na ci ay gox yoo xam ne ba tey ñoo ngi xaar ñu àggale seen i tali ndax bari na ci yoon yoo xam ne àggul wala sax liggéey ba yeex ba askan wa di ko jàmbat li nu liggéey ba mu yegg kay moo di sanctuaire marial ba nekk ca Popenguine Le Soleil national ne ñetti milliards ci xaalis CFA la ci njiitu réew mi dugal boole woon ko ci programme spécial bi mu jagleele kër yi diine yi tax ba Monseigneur Benjamin Ndiaye ñaanal ko borom ñaan gi di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ab nataalam moo nekk ci xët u njëkku journal Tribune yéenekaay bi ne xalifa général des Mourides da doon gën a leeral Baye Fall ni ki démb ndigal yenuy tere ca dëkk bu sell ba de Touba te dara nag warawu ca ak document ba Serigne Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhum bindoon ca atum 1980 ngir xaatim ci lépp la ñuy aaye ca dëkk bu sell bi Serigne bi ne nan yem ca yooyu tere muy bépp ñaawteef bëggatu koo gis ca dëkk ba waaye di watee di nangoy kap ak di tekki lam mën naa ñàkk Serigne bi ne lépp lu yàq diine bëggu ko faa gis kiy wax ci diine te ñu gis ko ca tribunal démb la ab at daanu L'Observateur Le Quotidien Tribune Source A Les Échos bés bi ñoom ñëpp xëy di ñu xibaar ne Oustaz Omar Sall jéggalu na waaye terewul tribunal dëggal lañ ko doon tuumaal ba daan ko juróom benn weeri kaso yu mu dul tëdd Source A ne Oustaz Omar Sall kay dafa delloo avance ki delloowul avance kay moo di professeur Moussa Baldé journal L'Info ne mooy jëwriñ ji ñu dénk enseignement supérieur di njàng mu kawe mi ministre bi ne cours en ligne ci université Anta Diop bu Ndakaaru moom day woy ba keroog atum njàng mi di jeex tribune ne moom professeur Moussa Baldé wax na ba wax jéego yu rëy yi président Macky Sall def ci njàng mu kawe mi diirub lim fi nekk boole ci dig étudiants yi ëllëg gu am solo lan moo nar a nekk ëllëgu ndaw si tax jëkkëram ñàkk bakkanam ca Pikine Les Échos ne ca Pikine tali bu bees la xewe benn waay moo fa doon xuloog jabaram ba mu jaral ko mu mbëkk ab gaz jaaree faa ñàkk bakkanam fi mu toll yéenekaay bi nee na ndaw si police teg na ko loxo